mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen Trio Production bu fekkee gan nga ci page bi ñu ngi sàkk ci yow nga abonné nga activer cloche de notification bi ngir bépp vidéo buñ dugalati rek nga mun ci jot saa si jaajëf. gannaaw jullit faraid yi sunu baaqiyaatu saalihaat yi da ci bokk ñuy tagg yonent bi ak ci fàttaliku góoru yàlla yu baax yi ak di leen bége ndax inda zikri saalihiina tatanazzalu rahmatu rabbi fu nu teew ci sotam ci tudd gaay yàlla yu baax yi yàlla dafay monte raaxoolu yërmande muy wàcc ba këram yi fay jóge kon yàlla nu muurloo jotaay bi lu fi am ci yiw borom daayira bi gañe ci kër gi gañe ci yi fi ñëw ñëpp gañe ci bàyyi mu sabaa ñu ngi lay ziyaara bu baax di ñaan yàlla yokk sa fan yokk sa wér ndax moom wax dëgg yàlla na fi yàgg te wér rek boo ñëwee ci mbooloo gis ko ba sa xol day dal sa xel day dal di nuyu bu baax asatise yëpp ak Cheikh Mahamadul Ghali tabarakallahu di ko ñaanal yàlla wér maa ngi lay gis maa ngi koy tooñ naa gis naa la keroog ca projet ba di waa ji di wax waxi dafa yaa ngi koy xool bi yéeme xam naa may ragal nga dugal ko kaw maanaam na ko baal te yàlla tax mais ñii maanaam ñoom wéruñu ñii seen yaram yi neexut benn wax rek laa leen di wax man dañoo wan yàpp bëgg a bank ko sotti wan yàpp bëgg a bank mënta ne loolu rek baax na bàyyi leen foofu rek waaw xaj bi ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax di nuyu bu baax Samba Sow ñoo war takallah mooy gi ñu gisante léegi ëpp na ñaari at waaye dañuy déggante ba mel ni gisante gis na muy jàllale ay message yu am solo ci borom xam-xam waaye di ko laabiir am cofee lool ci ñun billaahi ci ñëpp sax waaye ku nekk sa bopp ngay gën a xam te ñaan yàlla dëgëral ko aji baara takallah démb ak barki démb yëpp sama xel wëndeelu na ba daj la wëndeelu na sax ba ñëw bu fekkee doxuwoo ci place ba xel dafa gaaw mën naa jàppandoo millions yi nit ku même instant wëndeelu na ba ñëw ci place bu njëkk ba wëndeelu na ba ñëw ba mu mujjee xam léegi boobu dañuy waaj a gisante day am nag loolu moo tudd télépathie moo tudd tubaab bi su ko mënoon kenn dootu sonn koo xalaat gis ko di nuyu baax xaj maxtaar suñu rek soppe ak maa di xëy na rasulin ka ànd ak yëpp Oustaz Gora Ndiaye ñaan yàlla def ko mag te sàmm ko moom itam yàlla defal ko jàmm defal ñu ko mboolem asatise yi ñuy yëngatu ci yonent bi yëpp xam naa ne dañu waxoon sëñ Babacar Si radiyallahu anhu ku ñëw na ko góor gi ma fàtte si ñaan mu ne am ku ne ko waaw góor gi ñii ñëpp nga mën leen a ñaanalandoo guddi gi xanaa doo ñaanal sa bopp mu ne ko damay def samay tudd turu yàlla yi ku sama xel daj rek sa aajo faju waaye doo nekk di tudd diw ak diw xel dafa gaaw mën na jàppandoo millions yi nit comme wax sànq nga def ko xelam daj rek buy ci sikkër rek sa aajo faju noonu la yëfi di gaawee ñu fàttalante tuuti rek ci ñaari mbir te bu ci nekk di tegu boppam waaye dañ ciy tënk rek ñam ci benn bi mooy am kóllëre te mu commencé manqué ci jamono ñaari bi muy dëggu as-sidqu huwa zinatul murid a'azana Allahu minal marid ci daal ji Malik dëggu mooy taaru taalibe yàlla nu yàlla musul ci ñàkk dëggu muy fetteerlu maa ngi koy wax benn waay bii ma ne ko sama natt mooy su ma la war a wax dëgg su ma tëddee guddi te gisewuñ du ma nelaw tànk rajo bi ma wax la ko du ma am jàpp damay muut rek heure bu wër bi di ko naaw xalaat di xool fu may jaar ba waxal ko natt la xam naa man naam feebar la sax loolu nag moo waraat waxkat bi daf ne kun maal xaq wala kunta waxdak donte da ngay wéet yow na nga ne ci dëgg rek ànd yëpp nag dañuy waxante dëgg te yàlla tax loolu may neexal ànd Alaaji Abdou Sa Dabakh nee na
bañ yi nga war a bañ jukko ko ci biir yi nga bëgg nee na du xaña wërsëg dafay neexal ànd nee na jamono jii nag ala jaf day wax ne li ma neex ak ki ma neex rek waaye dara lañ tegul ci dëgg te alxaqu dëgg moom huwa allahu mooy yàlla xaj baara bu ne ànd nga gis dëgg boo ma war a wax ma ko ma gis ci sama bopp du sotti ki lay wax dëgg même bu ci jubluwul dimbale mi ngi lay dimbale su ko defee ànd yëpp li ci jaadu mooy waxante dëgg bu jëree sax ñu xeex raak dóorante ba suñu yaram yi tàng ñu jóg àndaat ci jàmm waaye na nekk ci dëgg rek dégg nga li ma wax Seydina Ali karamallahu wajhahu Seydina Ali dafa toog nii yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog am benn waay buy ñëw Seydina Ali de Rasulullah na ko man daal xam naa ne gàtt naa bañ julit aram na waaye ngóor see di ñëw mënuma koo bëgg ngóor si ñëw ba ak si nuyu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu ñëpp daal di tëb si daal dem toog nabi na ko doga dul nuyu kii mu ne ko xam naa ko xam naa ko ku am cër la ci yow Seydina Ali ku baax la waaye man daal yàlla dogal sama xol bi mën na koo bëgg rek te bi Seydina Ali di wax bi waa jaag séegul dafa koo sopp rek mu sopp la koo safaan la mu safaanu la lii rek la toll kon dëggu dafa jafeñ léegi nag maanaam ba tey bokkul ak wax dëgg ak dëggu am nañu différence nit dina wax dëgg su fekkee dëgg gi dëgguwu ci waaye muy sala yow ngay toog fii ci sa saal di antele benn waay di wax yàlla ne yonentu nee na ba ngay daanu yow te say an la ci gëmul kooku mi ngi wax dëgg waaye dëgguwul dëggu rek borom dafay pratiquer la muy wax bu gëm ko mu ne ci deretam nga xam ne day moom bu jaasi taxaw it da koy waxee mu jeex loolu mooy dëggu ak dëggal te ci la yëf yi mujj nag ndax dëgg mooy mujj mooy féete kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam du dañ di wax dëgg bëgg dëgg ne ci dëgg di ànd ci dëgg dafa am jamono dafa yàqu nag ba boo wax dëgg da ngay def jiw jiw dafa soxor waay jiw dafa téñaan dafa dof waay jiw dafay mais dëgg lañ dëgg ci boppam léegi dañ koy maanaam dañ ko bañ Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu nee na li may bañ bëgg naa maslaha lool waaye maslaha buy jur ñu maase la ma lay bañ ñu ne ko maslaha buy jur ñu maase la mu ne maslaha bu ñuy fooyee sharia bi ak tariqa bi nee na ma toog di xoole loolu du ma ko def loolu mooy dëgg yonentu nee na nit dana nit ci dëgg di wax dëgg dëggu ñëpp ñoo koy jàppee dafa dof diw dafa soxor diw dafa añaan mu ne yàlla wax ca asamaani juróom-ñaar ne seede leen ne diw ku dëggu la waa suuf seede leen ne diw ku dëggu la ñu tuddee ko ca asamaan saadiq yonent bi ne dëgg googu nag daf lay yóbbu ci mbaax yóbbu la aljanna yonent bi ne ni dana nekk di ñàkk wax dëgg ñàkk dëggu ba yàlla tuddee ko ci asamaan diw ku dëgguwul la yàlla ci yàlla boole musal kon daal lu métti métti yow nekkal ci dëgg rek beneen bi de mooy al aad am kóllëre Siraaji Malik nee na fa fil إيفاء فأوفوا ونقض العهد من فعل الفسوق إذا أجمالك وفي الإيفاء نجنتي كل إيفاء ورا مثل فأوفوا غرغر لدي مثل كل رواي ونقض العهد فج كل إذا أجمل من فعل الفسوق فبقت جفي كجور wala fii nee nañu paaka biy dogog bokk teggee ci gën a ñëw fekkee ne sa buntu place laa jaar ma teggi la yow yaa ngi may séen boo ma séenee looy xalaat kullëre naa ilatu bintu farashida al kalbi moo nekkoon soxna Sidna Usmaan
bi ñu assassiné si naa Ousmane ba mu faatu ku ñu wax Maawiya yeble ci moom pour ñu labat ka ci Maawiya yebal yadd xam nga lu mu ko wax moom lu ko neex ci man mu ne sa signe mi exemple bu doon jamono yi mën na ko sa dent balance wala sa sàkkare yàlla exemple nee na ni ngay muuñee ni ngay sourire le mënut a muñ ndaw si naan nii rek naa ko góorgóorlu ba ne wekkit bañ rek teg ci loxoom na ko na yem ci loolu dama wóolu rek teg ko Ousmane dama seet gannaawam la taqullah ba'da an qulta naam ya qultu fi shay'in naam fa atmimhu ndax fa inna naam baynun wajibun alal hurri ya qulta la taqullah ba kon ñu joxante rendez-vous ma ne la waaw yaa ne déedéet ne waaw moo gën ne waaw ne déedéet mu ne soo waxee ci mbir mu mën a doon waaw nga ñëw ñu gaaral la charte daayira wax la cotisation yi ne la daayira soppe si Serigne Mouhamadou Moustapha Sy Djamil ngi nii kat bisu altine ci guddi la ñuy def condition yaa ngi nii heure bi sàngam la nga ne waaw d'accord bokk naa toog ba mu neex la nga toog te amoo benn condition amoo benn ngal soo demee bay toog it waxal nit ñi li tax nga toog laa taqul laa ba'da an qulta iza qulta fi shay'in naam fa atmimu mbir moo xam ne wax waaw fexe ba matal ko ndax fa inna naam mu d'accord bokk naa d'accord kóllërante baynun bor la waajibun buy gàcc alal xorri ci kaw loosu gor bor buy gàcc ci kaw loosu gor bor buy gàcc ci kaw loosu gor waaw bor la buy gàcc ci kaw loosu gor góor gi nee na wane na waxtu wi jeex na moom de xam naa kon way yi de daanaka waaw way yi de lañ favorisé nag way nga di bàyyi la waaw mi ngi doon neex de xam nga man mi sax mi tax ma leen neex si man de wal kaffu ma darabat kon naa rek ba nga firi bayti boobu dara ko way pour wàkk rasulullah ak góor wal kaffu ma darabat unsan wala zakara biman aaba min aybi ولم يلو وكف ما دار قد أرسل ولا ذكر لمن عاب من عيب ولم يلو بارك رب وملا بجناي جنك يعلم وانا الينا رحمة من سمائي المكان المن رسول شرع رأنا بدائي والله ما ضربت أنسا ولا كلام لمن عاب من عيب ولم يبلغني وما ضربت كفوه أنسا ضربت كفوه ذكرا وما عاب في فمه من قادم ولم يلم في فمه من قادم وما عيب في فمه من قادم وما ضربت كفوه ذكرا ولا بنصا يا جمالي يا الله لا أجمل لنا رسول الله تنقل تدل ولا نتا دور غور نتا دور am nga góor gu góor yu mag mooy ko wedd rasul lay ñu rek la la attaqué te dóor ci tënkam la jigéen sallallahu alayhi wa sallam kooko gën ñëpp musula ayibal ci gémminam ko ci jaam musula yedd mindaanam musula jëw kenn musula wax kenn na la ba loxoom yu tedd ya moom rasulullah walam yulami kon da nga naan walam yulami min qaadimi wa ma aaba fi fammihi min qaadimi qaadim xam nga mooy kat mooy Anas ibnu Malik ànd nag rasulullahi fukki am
te nee na nebi laa seetlu fukki at ñuy ànd musuma wax lu tax nga def nangam allahu akbar danaan ko lu waral nangam mu ne ko nangam a ko waral mu jeex tak yàlla nu yàlla dolli cofeel rasulullah yàlla fayal ñu maam si daaj maa ngi nu ko xamal ak njabootam yëpp ngay jégalu yàlla yàlla defal dëggam dox may ñu dëggu ak dëgg di jaage rasulullah la lépp niveau la yàlla ci yàlla yóbbu yàlla may sellal ak jub yàlla nu yàlla jiboolal boppam ñu ngi jégalu ci kàddu yi wa ma uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi